bokk jullit yi bokk taalibe yi bu ngeen gisee lii rek xam ne am na lu xew fu mu xew kër Cheikh Khadim fan la xewee fii nga xam ne boo ñëwee boo nee Touba ñu ne waaw boo nee Darou Mouhty ñu ne waaw ndax soxna moom yi sëñ Touba waaye nag sëriñ moomu daaw Balla borom Darou Mouhty borom Darou moom mi nga xam moom la sëñ Touba ne woon Thierno mu bëgg solo dootoo rafle loolu neex nga dund fi da ngay faatu kenn du la seet si borom Darou mu si 80 ans kat moo la manqué bopp mosu ko métti kookee nag moo ñu jox Cheikh Mamadou Awa Balla nag mu jox nag soxna Balla soxna Mame Faty Dédé jàmbaar yi nga xam ne kenn ku nekk gisoo leen yëngu leen gisoo leen cosaan foo leen fekk fu leen war a fekk seen jom seen ngor seen fula seen fayda waaye nag ñu sëñ Tuubaa ndax lu tax ñu sëñ Tuubaa soxna moom it rek sëñ Tuubaa kon boo leen soxla moom la sëñ Tuubaa joxoon ñaari fekk ne ko Mamadou Awa Balla bul xëcc bul jaaj lu mat a xëcc daa xëcc lu mat a jañ daa ko jañ boo matu woon du taaw cen la taawloo jàmbar yooyee nag ñoo waral bis bii tey di ci fàttali ku baax soxna moom mi bintu Cheikh Khadim jàmbar yi sëñ Tuubaa ja nga xam ne ci moom la sëñ Mamadou Awa Balla joxoon ngeer fekk mu nekk fa waaye dara ñëw ca bàyyi Cheikh Cheikh naa boobee ak rek di maam sëñ Mamadou Awa Balla kon bis bi bu ñu ñëwee nga ne waxtaan tuddal ñu Thierno des ci nangu lool ndax Thierno képp rek kott dong Thierno sa joon ba si dafa ne dafay ñaan dafa ne premier sëñ Tuubaa waaye tur de Thierno trois ku nekk joxal sëñ waaye Thierno rek waaye loolu mën nañ koo gëm ndax yoon nag murid bi ñu ko doon bi baax ci loxo borom daal la ko sëñ Tuubaa sotti mosut wër daw Thierno rek waaye Xaadim sànje ak jeex ak barke dañoo bokk ndey te bokk nu bàyyi sànje ak jeex ak jeex barke dul jeex borom daal ko am 1911 la sant daal musi ba 42 43 bis set wata bor la fay reere boo calculé mu 11 315 moton Thierno musu koo ñaan musu koo lépp musu koo raxas Thierno képp Thierno biay fati bi ci boppam Thierno saa way jur sëñ Alaaji Mbay Samb Gaaw la ko noonu dara du la wër li Samb Baay du lépp mu taw bu sàkkit baatin bokkut ak bët neen jàmm gën jama waaye Cheikh Abdou Cheikh Amadou wax raar sëñ Cheikh Awa Balla jàmbaar ja sëñ Cheikh Awa Balla 1900 la gën a àdduna 22 mu jënd oto 33 mu sax ci Daaru Manaan 51 mu garante avion bi gars yi dem Màkka ñëw kenn du moom kenn du sëñ Cheikh Awa Balla borom subhaana zil mulki wal malakoot subhaana zil izzati wal jabaroot subhaana zil ayyi la yu mot su boowoon xudoosu rabbul malaikatu astaghfiru ko yaaxa faaru yaaxa Cheikh Awa Balla sax daa daanu ca teen ba ñu ñëw ne ko Mbàkke Cheikh Awa Balla sax daanu na ca teen ba sëñ Cheikh Awa Balla nag lu ko teg ñu ne ko dañ ko ji ci sàcc mu ne ko day xaru mu ne waaw mu ne du dam du dee sëñ Cheikh Awa Balla ñu ne ko ndax Mbàkke mu ne ku métti ruus naa nga dem sawara sëñ Fall yàlla takkal Cheikh Awa Balla ma ko booleel mu ndëb borom ngir ba feeñ yaaxa te sëriñ maam Thierno moom sëñ Cheikh Awa Balla ma moo xam ne bëggul dara sëñ maam Thierno xool dara sëñ maam Thierno seetu dara sëñ maam Thierno lu dan rek sëñ Cheikh Awa Balla waaye sëñ Modou Makhtar yàlla na yàlla yokk leeram ci jàmbaar ci ngor ci jom ci fut ci bëgg Cheikh Awa Balla ci bëgg sëñ Tuubaa sëñ ko da ko nettali dafa ànd ak moom ñu dem Makkatal Mukarram ci barab Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam neer bi ci sukkee jooy neer bi jooy mu ne ko Makhtar fii ni boo faatu woon mu baax nee na mu ne ko boo jubóo Daaru Musi ba kaddu Daaru Musi 2 kilomètres ba ma faatu bu ma soloon moo ma gënal fii ndax Thierno jobi sëñ Modou Makhtar ja jàmbaaram ga bëgg sëñ Tuubaa ga borom diina ja borom islam ja ka xam kan mooy sëñ Tuubaa waaye ka jàpp Thierno waaye ka téye bokk yi bu dëgër mooy sëñ Modou Makhtar bàyyi Cheikh Abdou mu baax mi ñu dalal tey waaye sëñ Tuubaa dafay jël yetti keef kaso karwaas kanu ñu ne ko Mbàkke loo fi teg mu ne keef yi am sens kuy ngénte wut ko kuy ceeta wut ko kuy màggal wut ko ngan moo ci dàq ñu ne ko Mbàkke baax la keef yooyu la mu ne ci yëpp sama ginnaaw lu ñëw coins kiren kanet café ganaar ngato ngalax compte banque keef la kay du dem ganaar keef la jënd gi ñëw màggal Tuubaa kii naa carte gab kër karo les na doon électricité 4 sëñ Tuubaa numéro 4 gars yi 4 pas de kilomètres lañu dawal di ko andi addiya 4 sëñ Tuubaa la coupe du monde bi pokk la boor 4 Sénégal la 4 moo la amee indépendance 4 sëñ Tuubaa la premier yàlla deuxième yonent bi troisième alxuraan numéro 4 Cheikh Khadim la borom baa bi yàlla kiraamal qurra wa bi baqaaya nabi sëñ Bamba ibi indépendance el bi liberté borom daaru moo ne fii ba makk maa raw maa mi soxna baali sëñ Tuubaa ni wax dëgg ñu ne ko tax mu ne maa jàngal Thierno lu ma xam-xamal naa ko mboolee dem xam maa mi soxna baali fii ba makk moo raw maa mi soxna baali dara ñëru ko lu dul sëñ Tuubaa soxna Bali dara ñëru ko lu ceeb borom daal soxna Bali dara ñëru ko lu dul islam soxna Bali soxlawul dara bëggul lenn seetul lenn barke Cheikh Awa Balla mi ñu tudde soxna Bali jàpp rek la am taalibe sëñ Bamba la boo seet taalibe sëñ Bamba ba daj soxna Bali doy na boo seet ki bëgg sëñ Tuubaa ba daj soxna Bali doy na boo seet ki saafoo borom Daaru Musi ba daj soxna Bali doy na ay xoolal soxna Mame Faty Dédé jàmbaar ja jom ja ngor ga fulla ga nangoo liggéey gi te lu mu yeddee la ko borom Tuubaa kenn du sëriñ bi Thierno waaye nag da nga am ko tudd léegi muy maam Thierno Nourine sama waaja
daf maa daal di barki démb benn waaye dafa ñëw ne ko nag da ngaa baax lool da ngaa baax Mbàkke mu ne ko waaw foog ma baax ñoo ko tax mu ne ki ma jur damaa baax te ki ma yar damaa baax Daaru Manaan laa yaroo kon nag ñoo koy ñaanal te ku ko fekk si góor yi xam ne jàmbaar la boo ko xamul boo ko xoolee da nga naan kii taalibi la ngir ngor ga rek ak jëmbal ci Sëñ Tuubaa day ñaan ci kàttu nga lay yont bi li mu bëgg moo xam yàlla na ko yàlla defal Cerno bilaay fati sa mi si becc boppam njake mi si njum ma taal mi si kokki ma samba gàtt ndaag ak maray ma xarit bu ne bëye Cerno njëkk a dem Ndar borom maqaama borom kiraama nii leen jaaraama Cerno lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 boo bëggee liggéey da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc